Aïcha Papa Sane Seck ñu fas yéene waxtaanee ba tey rek mbirum suñu papa jooj di Cissé Lo moom dans la tourmente. oui fi mu ne nii moom. dañ ko sonal. waaw. war nañ ko bàyyi nag. waaw dañu wax ni daal jamono bi moom diggante mook doom yi. dañ ne doom yi dañoo confisquer ay téléphone portable am pour bañ mu wax peut-être bañ mu ñu ne itam jël na doom yi yóbbu dikk. daal ci jàngat ci gëstu wante loolu gannaaw loolu dañ ko hospitalisation bi nag ñu ne de force maanaam moom moo forcé ñu hospitaliser ko ci waxit au-delà nag am na leneen lu si feeñ loo xamante ni kii di maître Ousmane Seye wax na ko mu ne porté nañu plainte procureur mu ngi ci wax nañu sax samedi bi passé gis nañu ko gendarmerie mu ngi ci enquête bi moom maître Ousmane Seye mu ne xam nañu kan moo génne saaga yi xam nañu fan la saaga yi jóge ak ku saaga donc expliqué na ni daal mbir mi moom du Farba Ngom du Yakham Mbaye xam nga kon mu ngi compliqué. dina gën a compliqué sax parce que bu dul Yakham moo génne saaga yi bu dul Farba moo génne saaga yi kan moo génne saaga yi waaw léegi question bu dee Cissé Lo moo génne saaga yi nag on pose la question bu fekkee Cissé Lo moo génne saaga yi dina difficile lool ci moom pourquoi parce que bu ñu tegee yoon teg mbiru données personnelles exploitation ba teg mbiru yekk tuuma ak loraange ci ay waajuru jàmbur dina diis wante am na ñu relativiser wante bi mooy plainte boobu bu àggee ca cappaandaw la naam mën na diis ci Cissé Lo Moustapha waaye mën na tamit nekk couteau à double tranchant parce que faw ñu àggale bu ñu jàllee ci Cissé Lo ci noonu rek faw ñu jàll ca la mu révélé maanaam scandale ya mu wax d'accord yaa saaga war a woon saaga benn la scandale yi mu wax it procureur bi nga xamante ni mooy lijjanti saaga yi faw bu lijjantee saaga yi lijjanti scandale ya léegi nag choix la dañuy sonal Cissé Lo egg ci scandale yi wala duñu sonal Cissé Lo bàyyi mu sedd te bu mu si mënti doon. muy tey di suba di ginnaaw suba scandale yi moom Cissé Lo ou pas formulaire foofu la Sénégal toll donc tey Moustapha Cissé Lo dama ko jàppee comme koo xamante ni dafa naam révolté frustré parce que il se sent trahi ou il se sentirait trahi mais aussi parce que il se rend compte que am na lu ëpp tuuru taxaw na fi ne bu fekkee ni drogue bi ñiy jaay drogue fii man xam naa leen su ma waxee réew mi tàkk. ah bon donc bu fekk wax na ko biir assemblée. bu fekkee ku ni mel wax na te bokk si ñoom li war rek mooy mu leer. jamono bi est-ce que am na intérêt génnee li nga xamante ni moom moo di audio yooyu noonu parce que bu ñu ko déggee ku mer moo doon wax ci jëmale ko ci koo xamante ni mën nañ jàpp ci interprétation ni que moom moo ko tooñ est-ce que moom am na intérêt génne yooyu ñaawteef ci. parce que c'est quand même déplorable de dégg suñu kilifa di saaga ci ay audio waaye tey jii bu ñu koy accuser naan moom moo ko génnee est-ce que c'est pas contradictoire alors njort mu ngi ci am na benn moment ci suspicion ñenn ñaa ngi naan est-ce que du Cissé Lo moo génne saaga yi am na ñu ko doon wax benn moment mais l'un dans l'autre que mu génne ko que mu bañ ko génne ci respectabilité certes saaga yi ku ñu saaga am nga droit nga porter plainte ne dañ ma saaga bon après on dira saaga taxul ci kenn am na ñeneen ñu ñu fi saaga Cissé Lo on se rappelle am na ñeneen ñu mu fi jot a saaga si jamono donc te moment boobu defe naa waa APR nekkul woon seen souci méttiwu leen woon ñenn ñi sax bu ñu ko daan gis dañ koy tàpp nuyu ko nuyu bu ànd ak fraternité ak enthousiasme tey fi ñu toll nii xëy na ngelaw li dafa féete boor beneen sens il faut l'accepter ainsi mais li wóor ba wóor mooy une forme de destruction presque assez programmée et à l'endroit de monsieur Lo Cissé di dem dans un sens boo xamante ni xëy na bu eggee mën na ko sonal lool mais tamit day na mel ni ka nga xamante ni dañ ko sës ci mur bi bu fi po dina compliqué ci APR. voilà man li may wax rek mooy saaga yi moom la ñëpp di waxtaanee parce que peut-être loolu moom man ak keneen kenn mënu ko rafetlu parce que jaaduwul tey rafetul mais au-delà de saaga yi nan wax am na leneen man pour man parce que kenn du saaga moom na dem ci yoon moom mu lijjanti ko ñoom ñaar entre ñoom ñaar la. mais au-delà de saaga yi li ñu wax ci biir loolu ñun ñëpp la. Sénégal yëpp la population sénégalaise bi ñoo ko bokk loolu man je pense que moo gën a am njëriñ. ñu war ko mën a waxtaanee saytu ko
indi ci ak saafara ndax boobaak léegi mi ngi koy wax te gisuñu benn jéego yëguñu ko bokk buñ ci def boo xam ne feeñ na ngir ñu leeral mbir lu jëm ci yooyu bu weesoo loolu ki mu saaga ñoom ñaar nañu dem ci yoon ñu lijjanti ko ci yoon mais nañu lijjanti li nga xam ni Sénégal yi ñoom ñëpp ñoo ko bokk te war naa mën a leer ndaxte boobaak léegi Papa Assane mi ngi yàgg nag ñu ngi wan li def ay révélation te amul benn suivi buñ ko waxee buñ ko waxul yépp mu mel ne lu leen arrangé la ñuy def lu leen arrangé wul defuñu ko ci kon loolu day firndeel ni kon loolee Cissé Lo di wax safu leen wala buñ ci suur jëmee dina am loo xam ne dina feeñ te peut-être du leen arrangé. ah mu ngi noonu de. c'est compliqué am na nag ñu xaw a jaaxle ci plainte bi Cissé Lo adressée à ses enfants c'est la tribune même qui révèle ça mais on comprend la personne. bon man li ma ci jàng rek mooy soxna dama dégg Cissé Lo mu ne yaa xam mu ne Cissé Lo daf may saaga de midi à 3 heures du matin donc de midi à 3 heures du matin nit ku lay vocal di la ko saaga li nga ko war a def war na rëy wala li mu la dencal war na rëy beneen bi mooy ku toll ni kii Cissé Lo kilifa la ci réew mi bu taxawee ne xam naa dil bu am ci arachide bi te ñu xam arachide ban njëriñ la am ci réew mu taxaw ne xam naa dil bu am ci drogue bi xam naa dil bu am ci bon d'essence yi xam naa te boobu ba tey kenn réagirul sincèrement après ça devient inquiétant léegi lu bëri nag lu ñuy wax mooy est-ce que duñ ko faagaagal sax pour faf mu noppi ñun nag loolu en tant que population je pense que ñun ñoo ci war a ba jug ba loolu du am li nga xam ne da koo xam na ko wax bu ko defee bal bi daal di tàkk ñëpp xam fu ñuy féetee mooy li ngeen di wax synergie dafay am ba tey kon nag dafay wan ba tey nii rek lii dafa ñor sénégalais yi le contenant et non le contenu, la forme, l'esthétique. Ils sont en train de vouloir nous attarder sur l'esthétique de la chose. Alors que contenu bi ñu intéressé. Contenu bi waaw moom ñu intéressé. c'est ba pare Hasma il faut ñu préciser aussi que Cissé Lo li ko gën a merloo contre ses enfants mooy xam naa téléphone yi mais aussi ses enfants ñoo ko forcé mu dem clinique imposé ko ñu hospitalisé parce que pour mu noppalu. dafa sonn dañ ko yërëm. mais moom ak son caractère mu yóbbu leen dikk donc beneen yóbbu ko papa bu yer ay doomam dafa mel ni mën nañ ci maandu maintenant par rapport à ce qui nous concerne comme Nana a dit ak Soxna les Sénégalais naam saaga man benn affaire nag moo ma jaaxal te loolu faw ñu taxaw si yow Chérif mas ngaa saaga de bëriwul waaye mos nga ko def waaw yow Soxna def naa ko yow Hasma def nga ko. est-ce que am na ku musul saaga. yaa booy yow mus ngaa saaga. jamono ju yàqu ji kañ faw nit di saaga. dégg nga wax man nit daf maa dikkal xam nga ka xam léegi moom daa sama net la sa des wante ça relève du domaine privé. ak la ngay yëg ak na nga koy yëgee ak ni nga koy dundee. ak ko seqal sax. ak kan ko seqal. ak lu tax ngeen seq ko. te léeg-léeg ay nit saagante xàqataay il faut il faut qu'on remonte à notre sociologie. ñun Sénégal nu ñuy dundee. tey dama dégg nit ñi naan waa saaga yi rafetul te man li ma jaaxal saaga Sénégal ñëpp ay saaga. te ñiy wax saaga yi rafetul ñooy saaga. c'est une forme quand même. c'est que fi mu ko daggee moo xóot. xam nga li si xaw a yéeme mooy ñun ñooy saaga. ñun ñoo kaa def du matin au soir tey ki ñuy saaga mu naan dañ maa saaga de telle heure à telle heure bu daaxul saaga bokk na si ñu mën saaga moom ak keneen ak ñeneen apéro opposition ñëpp ay daggal nañ ñu baal kàddu yi waaw léegi loolu yëpp buñ ko jëlee ki nga xamante ne dafa taxaw ne wuub sàccee ñëpp gis sàcc bi yéen lijjantiwu leen sàcc bi ngeen tourné naan ko lu tax ngay yuuxu ñu ngi tëdd di nelaw nga ñuy yee te li ñuy sàcc ñoo ko bokk waaw askan bépp ko moom métaphore la nañu lijjanti li Cissé Lo di wax loolu moo gën a important moo ëpp solo de kon buñ ko lijjantiwul rek na ko sénégalais lijjanti dañuy jaar ci ñaareelu ponk mi foncier li ñuy waxtaanee après la sortie de Babacar Ngom qui a été très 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 déplorable les gens n'ont pas trop apprécié la population de Djilakh en marche le 17 juillet waaw ñoom bari nañu organisation société civile yu leen bëgg a jàppale pour que ñu ñëw fii place de la nation pour wax li leen metti déjà foofu sax Djilakh goog ngay wax démb am nañ ñoom Maam Jaara Fam dem nañ fa démb ñu génne leen pistolet fital waaw agent de sécurité bi alors la chose mooy on ne comprend pas est-ce que il a le droit ou pas mais dans le domaine privé quand c'est privé amuloo accès maintenant après ba ñuy leeral comme on dit aussi
est-ce que député yi war nañ leen interdire ak si foofu est-ce que am nañ autorisation pour àgg fa ou pas c'est à voir bu fekkee amoon nañ ko mu ngi nii image baa ngi nii Mame Diarra Fam ak téléphone bi. on lui passe le bonjour au passage. voilà ci kër gi daanaka sax la bokk. de croix et on se pose la question. Est-ce que c'était nécessaire de sortir une arme à feu léegi moom fi mu ne nii bu ñuy nee woon dañuy dugg dama lay def leen ci rebal. si ça pose problème. Assane est-ce que ñun bëgguñu yàgguñu seetaan film tamit te di du boole film bi. on devient de plus en plus violent. même dans nos séries télévisées on a cette tendance-là à être violent. Ouais. mais lii au-delà cette histoire-là cette histoire-là au-delà li si gën a nekk muy jafe-jafe c'est dommage nag aujourd'hui sunu kilifa bi Babacar Ngom am na foo xamante ni sénégalais yi wax dëgg yàlla séntu woon nañ ko fu ci baax. fu sore. ndeysaan foo xamante ni nit yi teg nañ ko fa. ñaar nag moo am ñaari version moo am mooy bu waa Jilaax population yi mu metti lool 10 te wax dëgg fa yàlla xam nga toog nañ fii ñu junju situation bi ñu ne wante. faaw ñu xam la version de monsieur Ngom. le président de PDG directeur général de Sedima. quand après nag sa version bu waxee ba pare nag foofu nag la ñuy mën a wax ñun. ginnaaw bi ñu ko dégloo mu wax ba pare dans la forme tey su fekkoon ñun ci sunu ay limites ak matati naam ak sunu expérience bu ndaw boo xamante ni lu tuuti la cof la. sa communication a été désastreuse. vraiment ñu ngi lay nuyu bu baax mais ñu ngi lay wax ne que foofu moom gars yi la waroon jàppale ni ñu la waroon taxaweewul la ko la communication de monsieur Ngom a été catastrophique parce que après visionnage réécoute et tout dans la forme la façon de procéder et de parler même par la tenue vraiment ak tout le respect égard quand les gens s'organisent dans un sens pour ñëw presque dans un esprit de devoir recevoir le président d'une entreprise. On s'attend à beaucoup plus de tenue et d'égards à l'endroit de l'ensemble des personnes, des millions de Sénégalais qui vont regarder et apprécier. C'est important, ça va, et foofu on ne l'a pas aidé. Il a été victime peut-être de son organisation. moo tax nag benn pétition jug ci rejeté li nga xamante ni moom moo di produit yi nga xamante ni moom lay jaay. waaw askan bi moom ñoom. dañuy xeex. beneen bi mooy dans son speech son discours dégg nañ ko xam nga tey li entre légalité ak légitimité morale dafay dugg. am na foo xamante ni dafay am dëgg parce que bu ñëwee ne dañ maa jox këyit ku yor këyit am dëgg wante ku yor këyit mën nga bañ a am dëgg moral. dëggu xel. maanaam tey mën naa defaral nanaa këyit signer ko valider ko ci loo xam ne tegul ci yoon mais am na këyit. këyit ga mu yore garantir na moom son droit wante est-ce que këyit googu sur le plan moral c'est reconnu et admis bu fekkee ni société bi droit lan la ay këyit yu ñu bind ay texte ku ko bind du ay nit. ñan nit ñoo koy dund ñeneen ñoo koy subir ñooñu koy subir sur le plan moral bu ko seen xel nanguwul luñ ko droit bu ko xel bañee rek. dañ koy lijjanti. Assane nga baal ma waaye boobaak léegi ñi ngi wax xëccoo bi am ci diggante moom ak askan woowe mais ki war a àtte anamu. le président. waaw ki war a àtte moom tamit. gis nga àdduna rawatina ñun sénégalais loolu lañ xam nañuy farataal waxtaan. ba am déggoo ba ñu réeroo moo gën ñu dañuy bàyyi mbir muy dem ba ëppi loxo ñu bëgg ko jubbantiwaat day metti dañ koy farataal mbir bu amee ñu taxaw ci muy priorité après nga jàll ci leneen moo ëpp solo que kii di tiire fii kii di teere fii amul benn njëriñ. et surtout le fait que sur le plan moral benn dina jafe moral boobu moo waral population yi jóg di marche tey gis nañu maître Boucounta Diallo wax na dem ak sunu bokk confrères yi RFM defe naa bu ma juumul RFM ou iRadio je sais plus il dit que le mètre carré vendu à 10 000 francs ci nombre d'hectares boobu ñu wax 275 ou 300 hectares vendu à 10 000 francs reviendrait je pense à plus de 22 milliards de francs CFA waaw tey ñooñu moom suuf yooyu boo leen joxoon 22 milliards si dégg-dégg su fekkee ni que signé kayit ga wala ñëkk a signé joxe nañ ko par exemple ci valeur 30 millions de bornage espace boobu yëpp ci xel ça pose problème quel que soit temps bañ ko defoon nag nañ ko defee et cetera mais tey si waxtaan bi justement soxna bi ngay woote. je pense que kilifa yu bëri dégg nañ sunu kilifa bi Babacar Ngom mu ne proposé nañ ko suuf Waalo defe naa moo jumul proposé nañ ko Casamance
donc yëpp ay possibilité la léegi mais fee lu tax moo ngoy ci peut-être moom moo ko xam. xam nga aussi nañ bàyyi xel benn affaire Sénégal dafa am pétrole léegi gaañ Sénégal dafa am pétrole léegi te léegi xasma am na lenn ci wàllu yoon loo xamante ni président bi Macky Sall moo ko proposé woon ku nekk fa nga dëkk fa nga sosoo fa nga nekk bu fa dara feeñee di nga bokk si ñi ciy profité bu baax yoon la waaw léegi jila ba amul pétrole. ba amul zircon. ba amul leneen ak leneen yàlla rek a xam. mais li wóor ba wóor mooy defe naa kilifa yi bu ñu toogee ak sunu papa bi Babacar Ngom waxtaan ak moom dans un sens nañ def lenn dafay investir dafay liggéey foofu ay population ñoo fa nekk ay nit tamit yu bëgg liggéey di daan seen doole na nekk nii rokki mi échange mu jàppale population yi tey jii nii ak rafetoon ñu ne sunu papa bi Babacar Ngom transformé na Jilaax ak Ndingler def na de sorte que mu nekk une zone vraiment assez forte en agriculture en tout ce qu'on veut en élevage wayam la ci histoire wayam la ci askanam wayam la ci fenn fànn fu ne léeg-léeg nag nit nag toll fenn fi am dëgg lool mooy ci kayit wante ci xel ak ci xol dimbali ko mu dem dans un autre sens dafay baax coow li yàlla na fay ba population yi sax bañ a egg ci marché boobu ñuy wax mais plus ñuy avancé nag nit ñaa ngi fipp te Sénégal nag jamono bi suuf moom nit ñaa ngi fipp fu ne